li ñuy jàpp ne ki toog di jàng mbaa muy waxtaan rek loolu rek mooy métier mais am na yeneen jikko yu rafet yu ne ci suuf yu ñuy séq yoo xam dañ ko war di leeral ndax nit ñi di xoole beneen kanam bu bokkul ak sax bi ci kaw nii xam ne li ci kaw li ci biir a ko gën a rafet te loolu mooy waral sax ñuy def ay seede ay témoignages ci jëmmam ju baax ji ak sëñ Ablaye ak ñeneen ñu bari ñu fi dalal ñu di fi jaar parce que dafay defaa nga gisoo sëñ Fodé ci suba ba léegi loolu ana sëñ Akasa fu mu toll ma ne ko moom bayo boo nga dem tëdd te nelaw te xam ne bu waxtu jotee di nga ko gis mu yegg si ñi ngi ziyaare baax sëñ Gora Dioum jànkatu xasaayit ak sëñ Mor Dieng ñoom ñëpp ñu ngi ñuy yónnee ay bataaxal sëñ Amsatou Diop soxna Marème Kane soxna maam Oumy Niang moom sëñ Sidi Niang soxna maam Marème Bousso moom soxna maam Matim Cheikh Amadou Fadal ñoom ñëpp ñu ngi yónnee ay bataaxal sëñ Talla Niang soxna Fat Bintou tàggkatu yonent bi alayhi salaatu salaam la di xaadar nekk fële ca Ndar mi ngi may yónnee message soxna su baax waaw mi ngi lay ziyaare bu baax a baax sëñ Akasa soxna su baax sëñ Cheikh Ngunda Gueye mi ngi lay nuyu ak Baye Mortala Gueye waajuram sunu waajur woowu sëñ Ndiasse Ndiaye ak ñoom sëñ Fallou Tine ñoom ñëpp ñu ngi lay ziyaare dafa am sama benn xarit bu nekk fële ca Washington ñu di ko wax sëñ Alioune waaw nee na mi ngi lay ziyaare ma nga ca Baltimore macha allah dafa wéradi fi may wax ak yow nii barki dem la génn hôpital nekkoon ci opération mais nee na ma li may faj a ngi nii na jënd suukar kilo nee na kon sëñ Alioune sëñ Akasa nee na nga jënd suukar kilo saraxe ko te saraxe ko tey lay wér ba bis peñ dootu feebar nee na di nga wér ba bis penc te doo feebar sëñ Alioune kon saafara kon moo wax kon li mu wax ak li may faj a ngi nii ndax sarax bi ñëpp mën nañ ko def ñëpp mën nañ ko def jox naa ko raa réew mépp waaw kilo suukar sañ am Mbàkke jox naa ko waa réew mépp waa réew mépp maa ko wax nag man kilo suukar kenn ku nekk mbir ma la jaaxal na nga jënd kilo suukar fas ko ca boo xëyee joxe ko ñu ñaan yàlla suñu borom faj ko kilo suukar kenn ku ci nekk réew mépp te am yitte wala nga am aajo wala lu la jaaxal lu doon wala lu la jaaxal insha allahu taala wut ko sarxe ko ku la soob ñu ñaan yàlla mi borom bindee fi suñu borom faj sa aajo aajo ju mën a doon nag incha allahu taala ñu ñaan ko yàlla mi borom bindee fi mu faj ko incha allah incha allahu taala sëñ Akasa nar naa tax suukar si gën a manqué ndax moom daa am ñoo xam ne sëñ Akasa rek la ñuy topp ndax waaye dafa am lu ma fàttee ndeysaan te mu ñor lool ndax réew mi ñu dëkk muy réew Sénégal Ablaye Wade man mënuma ko fàtte ndeysaan ndax sëñ Touba tax ma jàpp ko te pàkk bi ñu toogit waxoon naa ko ni ko jullee te bul woor ndax jumaa ji bu ñu ko ubbee ku dugg julli wala ku dugg visité bu génnee pourcentage bu mu am bu dee 30 Ablaye Wade moom mooy 10 yi dëgg la ba bis penc ba bis penc waaw toujours 10% yi moom moo ko moom ko yàlla yàggal fi te wéral ko moo tax ma koy nuyu di ko ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko te bàyyi ko fi waaw doon ñaan yàlla it yàlla may na ma ko bëggoon mu fekkee lii rek te fekkee na lii ba participer ci ba ànd ak Basiir mii di ñëw di mbég mi yal na ko yàlla suñu borom teeru te dalal ko te jàppale ko amiin muy Basiiru Jomaay Fay mi waaw ak xale bi mu àndal di Sonko yal na leen yàlla dimbali amiin amiin sëñ Ablaye nag dama ko ciy sas waaw wax joo xamante ni man la engagé yow bis na tey dama lay sas ci Sonko mii war nga cee waxtaan bu bër ndax boroom xam-xam nga te xanaa yàlla boo jëfee jëfam waaw xam-xam bi nga xam ci yàlla sañoo koo nëbb wala nga di ko denc dëgg la waaye xale bii di Sonko boobu jotaay dina neex de xale bii di Sonko maay laaj question yi wala yaay laaj question yi laaj ko ni ko soxna Kumba laajal sëñ Ablaye léegi nii ni ko xale bii di Sonko waaw yàlla préparé gii mu ko préparé ak mucc gii mu ko musal ci coow lii yépp mu taq ba mu mën cee jàll ba ñu ko taxaloon it wëlbati ko ni ko dañu lay raxasaat ba nga set ci laaj ko benn ay alxuraan rek wa isam kuru bi ka la si na kafaroo liis bi too ko liis bi too ka aw yaxtuloo ko aw yaxrujoo ka wa yamkuruna wa yamkurullah wa yamkurullah wallaahu xayrul maakirin xayrul maakirin laaj ko aay jooju ci Sonko mii kon waaw sëñ Bichri waaw aaya boobu noonu ci Sonko waaw Sonko man li ma ci gis sax romb na loolu dafa mel ni sóoratu yuusufa waaw mbiram dafa laal yuusufa ndax bayre bi ko yàlla may
nit ñi ëmbal ko cofeel goo xam ni c'est une grande première ñu ëmbale ko njiit lu mel nii ci Sénégal nga xam ni jeunesse bi ñëpp a ko bëgg muy ci réew mi muy ci biti réew ñu ñuy dem sax ci diaspora bi dañuy mujj yéemu dëkk boo dem da ngay jàpp ni fii lañ gën a bëggee Ousmane Sonko loolu nag yàlla lay soob mu defal ko nitam yàlla rek lay soob loolu nag soo jugee jéem koo bañ wala nga koy xeex gàcce rek nga ciy jële waaye doo ci am ndam sunu boroom a ko aar sàmm ko mu xeex bu metti nag muñ ñu teg ko yu nekk tuumaak lu ne jaar na ci waaye mu muñ ko ba yàlla jeexal ko set gi da nga ciy jànge wa raawadathu llati huwa fii baytiha an nafsihi amnistie gi wa xalaqatil abwaab wa qaalat haytu lak qaala maadallah innahu rabbi ahsana maswaaya innahu laa yuhibbu zalimun wa laqad hammat bihi wa hamma biha lawla an raa burhana rabbi kazalik nasfi anhu suu wal fasa innahu min ibadina al muxlasin wastabaqa al baaba wa qaddal xamisahu min dubrin wa alfaya sayyidaha ladal baab xaalat man jazaa man araada bi ahlika suu ilaa nuusi janaaw azabun alimu qaala hiya raawadatni an nafsi waaye wa shahida shahidun min ahliha in kaana xamisoo qudda min qubulin fa saddaqat wa min alkaazibin wa in kaana xamisoo qudda min dubrin fa kasabat wa min asadiqin falamma raa xamisoo qudda min dubrin qaala innahu min kaydi kunna inna kayda kunna azimun yusfa an haza wastaghfir li zanbiki innaki kunti min alxaatiin loolu boo xoolee mooy coow la fa amoon ak soxna soosu kon sunu boroom bu la waree seetal moo lay seetalal boppam mu set ci loolu waaw sunu boroom nag foofu dafa am njariñ mu muñ nag souffrance yëpp yàlla tey fay ko mu am résultat bii mu am macha allah tey kamu supporté waxuma moom sax waaye kamu supporté sax jël ndam ndax foofu waaw ndax foofu mun nañ indi baatu wolof bi nga xamante ne dañuy wax souvent ne garab bu nar a doon pénc law bi du ko gis ba koy yett ba koy yett mbiram tam dañ koy xalaat diggante Firawna ak Moussa macha allah waaw xam nga Moussa alayhi salaam ci biir kër Firawna waaw ci la juddoo ci biir palais Firawna la juddoo fekk Firawna bañ ñi lii du am waaw bañ ñi lii du am ku judd di góor rek comme wax nañ ko dina am koo xam mooy daaneel sa nguur mu ni du ma ko nangu macha allah ku judd di góor rek mu ray ko ci saasi ba rey na lu mat juróom-ñaar fukki junniy liir yu góor dem ba mujj gi mun damay baal léegi at mi su ma rayee at mi ci des ma jëlal jigéen ñi mu leen di bàyyi góor ñi mu leen di rey macha allah alquran ni wa is najaynaakum min aali firawna yasumuunakum suul azab yuzabbihuuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum waaye wa fi zalikum balaa min rabbikum azim sunu boroom fexe ba sàmm ko ba mu liñ doon rey di def lépp yàlla ni su fekkee damay bàyyi ba at mi firawna jël décision rey ma gaaw juddul ci Moussa day mel ni dama koo daw man te man maay yàlla ma sàkk jaam ñi li ma bëgg a def kenn mënu ma koo teree def kon duma bàyyi ba at mi muy jéggale ma ciy juddul Moussa damay bàyyi ba at mi muy rey ma juddul ci Moussa sàmm ko ba loxo du ko mën a lar macha allah fexe ba juddul Moussa ci at mi Firawna rey sàmmal ko boppam ci biir palais bi ba mu màgg daaneel nguuru Firawna ci ku dundoon 640 ans jàppoon ni nguuram du jeex loolu da nga koy jàng ba tey ci problème Sonko bi macha allah waaw xeexee nañ ko du nekk waaye tey yàlla nee na maa bañ lii laa bëgg jox na ko nguurum Sénégal kamu supporté jël na nguur gi kon yàlla na yàlla defal leen ndam waaw amiin amiin kon sëñ Ablaye waaw aywa waaw sañaam Mbacké dama koo bëgg a laaj xale bii mu tànn waaw tur wi mu tudd waaw ak chiffre yi mu àndal waaw 44 garaaw na trop ak jaww ji ni ko suñu borom def waaw wàcc am ndox te ci suñu kaw yi teg ci lépp kay ay signes yu baax la wax dëgg yàlla loolu war lu yéen ñu borom xam-xam yi waru leen cee wax bu wér da ngeen a bëgg jëf ji yàlla jëf da ngeen ko bëgg a nëbb bokkoon na ci ñu déet doon man bokk campagne. naa nag ci ñi ko bëgg nag jëf ji yàlla jëf laa wax waaw man da moom ngeen ko bëgg a nëbb man nag bokk naa ci ñi bëgg Sonko waxuma loolu de bëgg mbiram waaw xale bi mu tànn waaw mu tudd Bachir waaw dama ni Bachir xam nga Bachir Bachir lu muy firi mbégte mi lay firi jërëjëf dégg nga jaww ji bis bi ni muy mel gañe tam waaw bu jaww ji ndox mi wàcc ak ndox mbégte mi. lay indi ak ku moom xéewal ndox mi yàlla waaye yéen loolu yàlla def da ngeen ci dul wax dinañ ci wax bu baax bismillah waaw Waaw, ba pare mu toogee 44 ans tey di anniversaire am macha mu allah toogee 44 ans
aywa 2024 ba pare 4 2024 24 mars 2024 te ñun ñuy Serigne Touba numéro 4 léppam kay baax na tubaarkal jërëjëf waaw yàlla na ko yàlla jàppale musul ko ci cat rek sëñ Ablaye ñi ngi lay gërëm jërëjëf di am mbégte bu baax a baax ci ñi doon topp ci jotaay bi waaw dafa mel ni ñi daan ñëwati nañ de waaw Eget dafa ñëw waaw Eget dafa ñëwati Adja Eget waaw Eget nag dafa am ay sandwich yu muy defar macha allah moom nag daf ci am ay tur yu mu tuddee ay ñoomin coon ak waaw ñoomin Pape Diouf ak waaw xeet yooyu waaye xam naa à partir d'aujourd'hui Eget dina tuddee sëñ Akassa waaw nee na sax dafa bëgg sëñ Akassa ñaanal ko waaw waaw nee na dafa bëgg sëñ Akassa Eget dina am soxna sandwich Fatima bu tudd waaw Akassa waaw am sandwich bu tudd sëñ Bichri ndeysaan également yaa ngi may dégg Fatima loolu leer na incha allah ndeysaan mais nag daal yu am solo la neex lool nee na c'est validé déjà c'est validé macha allah waaw ku dem ci Eget ci Almadi wala Sacré-Cœur di nga ko fekk boo xam ne nii sëñ Akassa lay tudd waaw incha allah waaw macha numéro allah loolu téléphone am nag caag Sadio ba tey numéro téléphone am waaw numéro téléphone am moo ngi nekk 77 881 08 08 77 686 76 76 am na rond point Ngor am na collège Sacré-Cœur dëgg la neex na def nag Macha Allah. essayé leen maa ngi nuyu ku ñuy wax Moustapha xam sa diine sëñ Moustapha mu ngi Guèye ànd ak ñun ndeysaan sëñ Moustapha ak Guèye xale bu baax sëñ Hamidoune bu ñuy wax Mëgëy Seck sëñ ma Guèye moo ma xamale woon ak moom dafa am laadumam boo xam ni sëñ Hamidoune 25 millions lañ ko ci fay ndeysaan laadum bi am mbote nga xam ni loolu race bu ñu soxla la mu ni ma addiyee sëñ Mbàkke soxna loolu laa la ko jox te la mu ko waxee woon mu def ko noonu jox ma ko waaw maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal macha allah di sant tam ku ñuy wax sëñ Pape Gueye mu ngi fii ci Médina taalibi sëñ Amsatu mu maam Cerno la moom it xaru laadum la ca teg jox ma ko ni ma addiyee sëriñ maam Cerno ak ku ñuy wax Issa Zakka taalibi sëñ Saaliwu moom it laadum bu jigéen la ma jox ni ma addiyee sëriñ Saaliwu yooyu yëpp di ay teraanga yàlla na yàlla fay leen ñoom ñëpp macha allah jërëjëf Serigne Cheikh Bassirou Gaye ñu ngi koy ziare baax mi ngi doon ànd ak ñun moom it ñi ngi xaar bu baax a baax bisam di ziare Serigne Omar Bamba Diop di ko félicité bu baax di ko ndokkeel koo xam ne musul génne ci làmmiñam lenn lu ñaaw wala lenn loo xam dana indi fitna ndax xam na ni mu bokk ak ñi mu bokkal sëriñ bi ak taxawaayam ñu ngi koy ziare baax a baax di bégal nuyoo sëñ Fallou Dioum jànkatu xasaayit sëñ Asadul Xaddim ñu ngi lay ziare bu baax a baax Baye Moussa Ñang mu ngi ñuy topp sunu baay bu baax fële ci Tëngéej ca Tëngéej nee na mu ngi topp jataay bi macha allah ñu ngi koy ziar di ko ñaanal baax ñu ngi mu koy yàgg gërëm fi te wér ndax ñun ñëpp lay jàppale waa macha allah jërëjëf sëñ Ablaye ñu ngi lay gërëm bu baax di am mbégte ci jàkkaarloo ak yow bàyyi la nga tàggatoo ak bokk yi incha allahu taala waaw jërëjëf sëñ Hamidoune ñu ngi sant mbokk yi ñu doon topp yëpp di beral nuyoo sama soppe bu ñuy wax soxna Sooda Jaw nekk ca Maryland nekk ca dëkk ba maanaam Maryland mu nga Rhode Island ñu ngi koy sant bu baax di ànd ak ñun soxna Assu Jaañ moom it di suñu jarbaat mu nga ca Maryland di ànd ak ñun soxna Farma Saaxo di sama jigéen bu baax nekk ca Boston moom it ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm mu ngi ànd ak ñun Paate Fall Diop ca Dallas moom it ak soxnaam soxna Ngóone Ndooy ñu ngi ànd ak ñun maa ngi beral nuyoo Cheikh Sidi Fall waaw di sëtu maam Cheikh Issa Jenn wéy juróom bu jigéen ak sëñ Baara Jenn bokk lépp ñu ngi koy ziar bu baax gàmmu ndànd gi sëñ Hamidoune xam nga maa koy conférence incha allah ñaari at yëpp daaw maa ko waxtaan ren ñu ni yaa koy ñëwaat def ko waaye dani ma boo ñëwee ci man ngay dal doo wàcc fenn ci ndànd maa lay solal yére maa ciy boole dàll boole ci kurus boole ci mbaxane boole ci parfum sax bi ngay xeeñoo loolu lépp kon di ay teraanga ñu ngi koy nuyu mu ngi ci Scat Urbam ak soxnaam soxna Ndey Faatu Njaay di ko sant bu baax soxna Maguette Njaay ne ci groupe bu kenn du sëriñ bi nee na mu ngi bég lool nee na soxna maam Kumba fexe nga ba sama ñaari idole yi nga jooyloo leen waaw waaw ñu ngi koy siyaar bu baax maa ngi ciy jéggalu sunu doom ji ñuy wax soxna Faatumata Cuun maa ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal yàlla na sëy bi barkel Badara Gueye mu ngi yóbbante nuyoo sëñ Akassa macha allah fële ca Touba Kental di kenn ci nun mu ngi topp jataay bi Mariama Seck ca Daaru Wanaar moom it nee na mu ngi ànd ak ñun ci jataay bi naka noonu Ndey Xadi Njang ca Lagrose Mouhamadou Fallilu Jenn ànd ak Mor Kanji yor kuréelu ab soppe Abdoulaye Diop Bichri bu Jurbel na nga ko waajal nag xam nga mooy le 12 bi avril incha allah yaa cay ñëw man ak yow a koy ànd ndax nañ ko defee woon daaw maa ngi sant waa Ngumba Ngéewul falaa nekkoon gaawu samedi taxawaay bu rafet ñoom Malick Mbeng ak ñoom sëñ Moustapha Diaw ak waa Ngumba Ngéewul yëpp sant ko ñuy wax Moustapha Diaw nekk ca Thiès keroog tubaarkàlla mention spéciale
ci conférence bi ma ko doon defal ajjuma ci Thiès waaye sant Serigne Moustapha Seck jàngkat mu ngi bëggee jataay bi tey rek woo na ma ñu waxtaan lu yàgg nee na ma jaar na fi ba pare waaye bëgg nañu mu jaaraate waaw ñu ngi koy siyaar bu baax moom it di ko nuyu macha allah di sant sëñ Hamidou Mam Binta Ndiim soxna Ndey Rama Sall waaye sëñ Saaliwu Seen bu sëñ Fàllu dafa bëgg jataay bi mu ngi may fàttali ni sa yaay bi muy dog wax na dëgg boobu temps moom moo ma luyee waaw moo ma luyee ca cité Viviane Wade booba maa nga extérieur booba sama kër noppeegul moo ma luyee